ñun ci suñ si différentes plateformes yi nga xamante ne bii moom mooy diviser li nga xam ne moo am fii ci à Parcelles en direct ngeen di ko seetaan kon am ci yéen baax di wax rek ne mosal leen ñu def rek tax mu gën a yaatu ndax seen yeneen morom mën cee jot mooy noonu comme ni ma ko waxee député maire honorable député bi nga xam ne moom mooy Abass Fall nekk fi nga xam ne mooy Parcelles Assainies mooy ci chef bi nga xamante ni moom mooy Jamil Sané ñëw seet si ko ñëw seet si Jamil Sané ci feefam moo gis ko noonu Abass di nga yëkkati loxo bi nga nekk ñoo xamante ni bii tey ñoom ñooy waa Parcelles gis nga ko ndeysaan ak reeja Abass ak reeju neex te ni kaf ree lay def boo ko gisee rek xam ne waaw waaw jëla ma góor gi ndeysaan jëla ma suñu góor gi ma ne ko jëla ma góor gi ndeysaan lii moo lay wan na la daal Ousmane Sonko daal jëla ma mag mi rek yi nga xam ne ni magal lu mag la mooy noonu gàddu photo Sonko taxaw di teeru Abass Fall jëlal ma ko jëlal ma góor gi ndeysaan ma taxaw noonu di teeru Abass Fall oh lii rafet na waay xool ko rek ndeysaan ngay yëkkati loxo Abass Fall góor gaa ngi noonu oh lii foor na Abass gisu ko wala Dame Mbodj a ngi noonu góor gaa nga yëkkati loxo rek ndeysaan am na ko koy nuyu da nga koy nuyu Dame Mbodj a ngi noonu Dame wàcc na mu ngi noonu ñu ngi ak ki nga xamante ne nii moo di Dame Mbodj nekk une personne boo xamante ni très remarquable fi nga xamante ni moo di ci Pastef Dame tey ñu gis ne nga daal di ànd ak ki nga xamante ne nii moo di Abass Fall fi ci Parcelles lu waral mobilisation. bon tey dama am mbégte lool parce que wax dëgg yàlla campagne bi benn campagne muy campagne yi nekk ci gox-goxaan yi ak campagne caravane nationale man ci directoire de campagne bi laa bokk au niveau national maa ngi foofu maa ngi fii bi ma gisee ni Dakar. am na ñoo xam ne ñu ngi fi nekk di jéem a ruube di attaqué caravane sunu tête de liste au niveau de Dakar Abass Fall man dama ne il faut ma jàppale ko ci terrain bi parce que fin de campagne toujours fi la tappale yi di amee fi la jaxase bi di amee pour yàq élection yi loolu moo tax ma ne ci fin de campagne bi damay ñëw ànd ak Abass sama frère pour ñu sillonner Dakar ma def vraiment les caravanes yi nga moom la ñu ko def ak meeting bi nga moom la ñuy waajal à Dakar kon loolu moom fi andi ma ànd ak moom ànd ak la maire Jamil Sané bu ñu paree ñu def ci yeneen gox yi pour waajal li nga xam ni moom mooy l'arrivée du président Ousmane Sonko à Dakar pour que ñu won Dakar waaye ni élection bi du élection caaxaan élection bi da lim ñu jaral présidentielle bi sax jaral ñu ko parce que boo yoree nguur da nga soxla def ay réformes te réformes yi nga bëgg a def su fekkente ne da nga bëgg a laal les lois organiques da nga soxla une majorité qualifiée et une majorité qualifiée du caaxaan moo koy maye il faut ñu wax population yi enjeu wu élection bi loolu moo tax ñu wàcc ci terrain bi wax leen ñu def porte à porte def ay caravane comme dans les régions daanaka foofu mokk na léegi nag ñu ñëw Dakar pour mottal comme fii dañ fi am ay tête de liste surtout tête de liste nga xam si mooy sunu adversaire ci élection présidentielle bi ñu génn muy Amadou Ba il faut ñëw ci zone am def fi campagne bu dëgër pour battre bu leer nañ bu ko defee moom ñu réduire ko à sa plus simple expression ñu fexe ba Amadou Ba du gagné benn bureau de vote pour Parcelles du gagné benn bureau de vote pour Sénégal loolu mooy objectif bi. comme ni ko Mimi Touré waxee nee na Amadou Ba du gagné sax bureau de vote am. Amadou Ba mënta gagné bureau de vote am parce que niñ ko dumaa woon ci élection présidentielle noonu lañ koy dumaa waate ci élection législative bu ko defee Parcelles Assainies bi wax leen ni nañu génn massivement ñu voté contre la liste de Amadou Ba Amadou Ba bu mu fi am benn voix nañu jox une majorité écrasante au niveau de Dakar à Abass Fall qui est notre tête de liste ñun jàpp nañ ni Sénégalais yi duñ ay dof mënuñu fal président Bassirou Diomaye Faye am ci moom yaakaar mu war a def ay coppite yoo xam moo war a soppi Sénégal mu war a dem ci élection législative ba noppi ñu def di voté leneen
ñun jàpp nañ ni dinañ voter massivement pour la liste Pastef am une majorité écrasante am au moins 150 députés bu ko defee ñu defal leen réforme yi ñu defaraat lépp li nga xam ne moom moo doon soox ci réew mi bu ko defee Sénégal am beneen xar kanam wala moo yàgg Sénégal nekk réew moo xam ne réew mu développé lay doon ba ay doomam dootuñu jéggaani dara kenn dootu dem ci géej gi di dee ku ci nekk am xëy ku bëgg a faju ku bëgg a jàng ku bëgg a dund réew mi neex loolu mooy objectif loolu moo tax élection bii du élection caaxaan. Non, le 17 novembre il y aura pas de layam-layam ni aux Parcelles ni à Louga ni à Ziguinchor ni à Matam ni à Podor. Tout le Sénégal va voter massivement la liste Pastef dirigée par le président Ousmane Sonko ñu jox ko une majorité écrasante ñu soppi réew jërëjëf. Merci beaucoup. Le 17 novembre du am benn layam-layami moom Dame Mbodj moo ko daal di wax ay kàddoom la mu daal di wax ne benn layami du daal di am da ngeen may teel micro yi ma yéeg su ma taxawee ba jéeg ngeen di xool. mi ngi noonu Dame Mbodj lañ doon jël muy wax ay kàddu Dame Mbodj dikk na ci lii di meeting bi waaye nee na ni mu gisee lii di meeting bi daal xelam maanaam dal na ndax gis na ne lii accueillir Abbas fii si Parcelles moo accueillir Ousmane Sonko fu mu mën a ko dem kon lii di élection yi daal féete na boor ba pare ku xam Dame Mbodj xam ne maanaam ak péeteem nëbb ko te lum gëm lay wax lim yaakaar lay wax xam Dame Mbodj da nga ko xam ci loolu moo tax mu gundee kii di Abbas ak kii di Jami Sané ñu dugg diwaanu Parcelles pour mën fee amal seen karawaan waaye li may wax benn peser li ko tere jot bëreetul léegi ndax ba tey ñu ngi Parcelles ku xam Parcelles xam ne maanaam am ñu am buñ jëlaat ñu ngi am ki nga xamante ni moo di le directeur de campagne directeur de cabinet du maire Jamil Sané sànq ñu ngi lay nuyu bu baax. waaw maa ngi lay fay bu baax si jàmm maa ngi sant bu baax sànq dégg nañu Abbas Fall mu ne le maire Jamil Sané mooy le meilleur directeur de campagne ñoo jàngate loolu. waaw loolu moom c'est une confirmation parce que yàlla dogal na peut-être mën nañ ne ni c'est pas un homme de médias et tout mais mu ngi def liggéey bu am solo fu mu toll nii ku mu ci wéetal wax la lu mu def fii si Parcelles Assainies di nga xam ne vraiment liggéey na lu bari mais moom teewul dafa ne loolu lu mu jot a liggéey da di lu ndaw ndax yéene moo ëpp loolu moo tax fu mu toll nii tey responsable bi ñu koy def au niveau départemental da ko bëgg vraiment matale sec pour le parti Pastef. si yan base la ki nga xamante ni moo di Abbas Fall su ko di ko ba tey di wax ne moom Jamil Sané mooy le meilleur maire bi nga xamante ni Parcelles Assainies. parce que également mën nañ ko jàppee ni nekkul un homme politique mais c'est vraiment